asalaamaaleykum sama gars yi c'est Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen baax ziar leen di leen jaajëfal di la wax rek comme d'habitude bi da ngeen ko si chaîne bi wala ngay doog a tomb suñu vidéo rek dan lay wax nga abonné te nga bës cloche notification bi ndax ngay mën di recevoir suñ ay yeneen astuce xamante ne si ne ñu ngi koy dugal fii si biir chaîne bi tey nag dañ lay ñëw indi la deux astuces rek ba tey si ay fonctionnalité xamante ne si ne mi ngi si biir WhatsApp ay secret ay astuces yu bëree bëri yu xamante ne si ne nemmiku nañ ko si dernier mettre à jour yi xamante ne si ne WhatsApp def na ko te ñu bëree bëri doon ko xaar muy ak yenn secret yi xamante ne si ne am na si biir fonctionnalité yi xamante ne si ne dolli ko na si dernier mettre à jour WhatsApp bi nag secret yooyu nag plus ñuy gën a dem muy gën a bëri nag si WhatsApp bi nag yow mi xamante ne si ne yaay bëgg xam bépp secret boo xamante ne si ne am na si biir WhatsApp bépp fonctionnalité bu si dellu bu bees rek soo ko bëggee xam da ngay abonné si chaîne bi te ñuy suivre ngay topp vidéo yi nag début à la fin pour ngay mën a comprendre astuces yi ñuy bëgg partager ak yéen ay ak astuces yi pour loolu deux astuces yooyu yàlla dañuy dem suñu WhatsApp par exemple bu ñu cliquer suñu WhatsApp nii boo bëggoon a grouper sa message yi yëpp yoo xamante ne si ne liira googu leen maanaam xam boo xoolee message yi nii boo xoolee message bi nii diggante bi yi liir noonu kii liirunu ko léegi nag nga bëgg a grouper léegi boo xoolee nii si dernier mise à jour yi WhatsApp andi na si beneen secret bi na boo xoolee lii nii 3 points yi comme 4 yi nekk fi woon léegi boo xoolee si dernier mise à jour bi lan xool ne 3 traits yi daf see dolli ko léegi da nga siy cliquer gis nga boo si cliquer automatiquement dafa lay grouper sa message yëpp boo xoolee mi nekk nii sa message yëpp la lay tegle ak grouper ko boo avancé ba si suuf suuf boo ñëwee fii gis nga mu defal la ko fii vos messages personnels vous suivrez bout à bout boo xoolee ñu cliquer si kawam ñu walla gis nga boo cliquer moom la lay wax fii sa message yi ak sa appel yëpp dafa la koy defal grouper quoi mu boole la ko message yooyu yëpp yi xamante ne si ne liir googu si yëpp boo cliquer foofu rek daf la koy boole yooyu yaay yëpp quoi voilà gis nga message yi yëpp bu la neexee tamit boo si cliquer waate nii gis nga day daal di dañ quoi message bout à bout bi doo si dul nekk ci day disparaître day daal di dañ quoi voilà léegi lan la ñuy def suñ deuxième astuce la ñuy ñëw wan la suñ deuxième astuce léegi mooy ba xam nga ne man ngay connecté si WhatsApp léegi te nit ki mën naa bañ a xam yow yaa ngi en ligne wala nekk en ligne man nga nekk en ligne di si connecté te nit ku du xam ba xam yaa ngi en ligne wala nekk en ligne pour loolu nag soo ko bëggee fan ngay ñëw da ngay ñëw sa réglage wala sa paramètre su WhatsApp bi dee iPhone nga dem bi dee iPhone nga ñëw réglage bi dee Android nga dem paramétrage léegi man ngay connecté WhatsApp 24 heures sur 24 te nit ki boo bëggul ma xam ne yaa ngi en ligne du ko mas a xam léegi ñëwal sa réglage boo ñëwee sa réglage compte ngay ñëw bi dee Android tamit la même chose compte ngay ñëw soo ñëwee compte tamit benn la nga ñëw confidentialité nga cliquer foofu boo ñëwee confidentialité fan lay nekk mii nekk nii si kaw boo xoolee bu fekkante ne yow mettre à jour go sa WhatsApp doo gis lii nii présence en ligne bi nii doo ko gis lii nii doo ko gis mais boo defee mettre à jour sa WhatsApp rek boo ñëwee fii da ngay gis présence en ligne bi léegi nga cliquer si léegi boo si cliquer fan nga ko war a yow yaa xool fu la neex bu dee tout le monde tamit nit ñi daal xam ne yow yaa ngi ligne mais contact sa contact dañ koy gis mais contact sauf tamit ñoom dañ koy gis bu neexee ngeen di ko fii si personne bi xamante si kenn doo xam ba xam yow yaa ngi en ligne wala nekkoo en ligne loolu moo nekkoon suñ deuxième astuce voilà j'espère que na gars yi astuce bi leer na di leen wax ngeen wéy di abonné tey aimé vidéo yi tey partage bu baax a baax tey ngeen di abonné di xaar yeneen d'autres astuces incha allah si seen bi di seen Omzo TV technologie en wolof di leen dig daje à la prochaine vidéo incha allah